lii ma lay bëgg a wax boo ko defee lu dul woppi dee maanaam lu dul feebarub dee du la dal mu ne ko lan mu ne ko mooy lii may bëgg a wax da ko ne mbokk yi jàpp leen bu baax yi may bëgg a wax c'est très important te mën naa am at mi yépp benn yoon ngeen koy dégg kon ku bëgg gudd fan bëgg a wér lii may bëgg a wax na nga ko moytu bu dee lu ñuy digle la na nga ko def bu dee lu ñuy tere la na nga ko bàyyi. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. mbokk yi bokk na ci liy sabab gudd fan ak wérug yaram bokk na ci la ci jiitu mooy di ko ñaan yàlla boole ca itam di sàmm sa wérug yaram ngir sàmm sa wérug yaram ci gëm yàlla la bokk. Amady am na ca docteur yu njëkk ya ku ca doon dénk doomam ne ko lii ma lay bëgg a wax boo ko defee lu dul woppi dee maanaam lu dul feebarub dee du la dal mu ne ko lan mu ne ko mooy lii may bëgg a wax da ko ne mbokk yi jàpp leen bu baax yi may bëgg a wax c'est très important te mën naa am at mi yépp benn yoon ngeen koy dégg kon ku bëgg gudd fan bëgg a wér lii may bëgg a wax na nga ko moytu bu dee lu ñuy digle la na nga ko def bu dee lu ñuy tere la na nga ko bàyyi. dane ko sama doom li ma lay dénk mooy bol lekk mukk te la nga lekkoon reesul Amady loolu bokk na ci li gën a gaaw ci gàttu fan maanaam lekk te la nga lekkoon reesul lekk xiifagoo lekkaat loolu bokk na ci li gën a bon maanaam nit ku la tàggu léegi ñu tàggale ko léegi te dara jotu ko woon en général lekk reesul nga lekkaat teg ca loolu bokk na ci li gaaw ci faat bakkanu doomu aadama bokk na ci itam li gën a bon ci wér-gi-yaram mooy di dox bay apaat di dox ba sonn bay apaat loolu bokk na ci li gën a bon ci wér-gi-yaram bokk na ci itam xale buy denc jigéen ju màggat maanaam xale bu góor di denc maanaam takk jigéen joo xam ne ku màggat la loola it bokk na ci li gën a bon ci wér-gi-yaram ngeen bàyyi ko xel bokk na ci li gën a bon ci wér-gi-yaram bëril jaxasoo ak jigéen maanaam sëy mu bëri mi loolu yi bokk na ci li gën a bon ci wér-gi-yaram te dafa wax ne ko yow sama doom booy jaxasoo ak jigéen maanaam booy séq ak jigéen bul xiif ba mu ëpp waaye bol regg ba mu ëpp xiif ba mu ëpp di séq ak jigéen wala nga lekk ba suur ba sa biir fees dell ngay jaxasoo ak jigéen bokk na ci li gën a bon ci wér-gi-yaram nee na ko yow sama doom bol naan ndox mu sedd ginnaawub jaxasoo loolu moom day joxe ay feebar yu dul jeex bokk na ci li gën a bon ci xol bokk na ci li gën a bon ci wàllug yax mooy jaxasoo ak jigéen ba noppi di naan ndox mu sedd loolu moom boroom xam-xam yi dañ ko daan moytuloo seeni doom ak seeni mbokk ak ñépp bokk na ci itam naan ndox mu sedd guddi mais pour ma wax ko mu leer définitivement mooy ndox mu sedd ci boppam Amady dafa bokk ci li gën a bon ci wér-gu-yaram ndox mu sedd bokk na ci li gën a bon ci wér-gu-yaram fi mu toll nii man ak li may fonk gan ak li may mën a prévoir teg xéewal yoo xam ne pour bu gan dikkee sama kër amul ndox mu sedd maanaam ndox mu sedd moom ku ko laaj sama kër dañuy dem wutal la glace wala ñu dugalal la ko ci frigo bi ba mu sedd ñu indi jox la waaye amu fa moom amul wenn waxtu mu fay am ndax ndox mu sedd bokk na ci li gën a bon ci wér-gu-yaram moom dafay faagaagal nit ci nu mu gën a gaawee waaw. mu ne ko yow sama doom it ayu bis gu nekk nang ci nàndalu ëmbani mooy nga wut daqaar ak lay duur boo wutee xobi lay duur nga wut daqaar ñoom ñaar ñu tolloo nga baxal ndox ba mu bax nga sotti ko ci bàyyi ko ba mu sedd nga segg ko naan ci ba mu màndi boo koy naan nag bu mu fekk nga war a génn bu mu fekk nga war a liggéey bu mu fekk nga war a dem fenn na fekk suur bii sa kër nga war a nekk bu ko defee dalay lancer bu baax raxas sa biir bépp intoxique lañ koy tudde xaw ma bépp tooke bu ci nekkoon da koy dindi ba mu set boroom xam-xam bi nee na ko ayu bis gu nekk maanaam semaine bu nekk war ngaa nàndalu bokk na ci itam li gën a baax ci wér-gu-yaram mooy boo yëgee ne ba ngaa doxi aajo rek moo xam dem ginnaaw kër wala nga bëgg a saw nga bañ koo téye ndax nga di ko téye loolu bokk na ci liy sabab ay jàngoro yu bari maanaam bëgg a dem ginnaaw kër di ko naj wala bëgg a tuur ndox di ko naj loolu bokk na ci li gën a bon ci wér-gu-yaram bokk na ci li gën a bon ci wér-gu-yaram lekk caatum meññet maanaam lu mel ne màngo bu ñorut ca ndayam wala maanaam lu ñuy lekk daal loo xam ne ñorewul ca ndayam nga di ko jël di ko lekk loolu bokk na ci li gën a bon ci wér-gu-yaram lekk seel yu wow maanaam ay seel yoo xam ne dañ koo muusal yii nga xam ne dañ koy muusal ba mu wow nga di ko yëy
nga xam ne da lay wóor ne boo ko dee wann da nga koy wann rek ndax yéey nga ba sonn waaye mokkagul loolu bokk na ci li gën a bon ci wér-gu-yaram ndax machine bay transformé moom mënu koo jàllale. wépp ñam woo xam ne mënee su koo sàq mi ba mu mokk ba ko wann loolu bokk na ci li gën a bon ci wér-gu-yaram. bokk na ci li gën a bon ci wér-gu-yaram muy boole soow ak nen ak jën ñett yii lenn loo ci lekk bala ngaa lekkaat la ca des na nga nekk ba lii rees muy soow ak jën ak nen bokk na ci li gën a bon ci wér-gu-yaram. bokk na ci li gën a baax ci wér-gu-yaram muy bala ngaa lekk na nga nekk ba xiif lool te bala ngaa suur na nga jóg. ëmma di dinaa la jox benn secret xam nga lu tax buur yi daan gudd fan buur yi en général xam nga lu ñu daan deewam xare am wala ñu rey leen wala ñu coup d'état leen mais bu fekkee feebar nii rek nga dee loolu moom néew na lool ci buur yi ñum daan dal parce que buur yi benn yoon lañ daan lekk ci 24 heures yi maanaam bu ñu lekkee nii minuit 47 bala ñoo lekkaat suba ci minuit 47 lay doon léegi loolu képp koo xam ne da nga koy def di nga gudd fan kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo. mu ne itam bala ngaa lekk na nga nekk ba xiif lool te booy lekk bala ngaa suur këll na nga jóg